nitu fitna la yorom nitu fitna la nitu fitna la yorom nitu fitna la yorom man la fen man la sos man la jaxase sa temps kacca pan mani na mooy féewale nitu fitna la yorom nitu fitna la nitu fitna la yorom nitu fitna la laal jamono jàmbur yàq xale yu jigéen yi ngeen ba ay ndawaam ñu raaga kër diine yi flash xajul ci yow yàgg naa la avertir sama tànk dafa diis atte non samay tiir fekk gaynde muy nelaw yaa ko yee amul daw doomu njaalo warul réew si ñu réew loo fi jaay dina lamba ñu caaye yamba yorom geño amoo yat amoo teggin yorom geño xamoo lu may indiscipline yorom geño mooy maa tey lu ma neex def sos fen gàcc subax ngoon loolu ngay def yorom geño bànneexu bakkanam jaral na ko tey lee lii di askanam joxul cër kilifa aada faalewul kilifa diine lëf jaral na ko jeunesse bi yëpp te àll bu ne yorom geño nga bokk ak seytaane manipulé jaxase ndekete fenn kese nitu fitna la yorom nitu fitna la nitu fitna la yorom nitu fitna la yorom man la fen man la sos man la jaxase sa temps kacca pan mani na mooy féewale nitu fitna la yorom nitu fitna la nitu fitna la yorom ku am fulla la ku am fayda la mais li ma neex ci moom il assume ses positions lim song da koy song APR ba APR tëgg ndënd laa wax xam nañ kan mooy Mame Mbaye Niang Sénégal ba Sénégal tëgg ndënd laa wax xam nañu kan mooy Mame Mbaye Niang li mu wax ci live bu Macky Sall lu mu gëm la te ku bokk APR bokk Benno Bokk Yaakaar xam Mame Mbaye di nga xam ne il ira jusqu'au bout maintenant le 2 la wax na ko leeral na ko jarul ñu siy ñëwaat naa ci développé tuuti ci biir li ma wax di gërëm Macky Sall aussi si technique bi di ko gërëm aussi ci nu mu tudd sax ci professionnalisme bi di gërëm liveur yëpp ñoom ñëpp mboole seen di gërëm tous les sénégalais di gërëm toutes les sénégalaises di ñaanal suñu compatriote boobu aussi nekk Turquie nous sommes en train de 17 millions de sénégalais dañoo jël seen nopp jox ko ay journalistes ñi leen di taataan di leen jox xibaar yu leer malheureusement laay wax sénégalais yu bëri amuñu chance parce que ñiy déglu jox leen nopp au fait dimbali wuñ leen dañ leen di nax ma bëgg nag man samay wax dama koy daaj mu bëgg rappeler leen 14 personnes yi dee mois de mars 2021 ci li jiitu war a tax kullu kuy sénégalais on n'oublie pas ñu dem yoon bu dee Adji Sarr dafa fen ba fukki bakkan ak ñeent rot yoon tegu ci kaw Adji Sarr absolument bu fekkee Ousmane Sonko dafa fen ba fukki bakkan ak ñeent rot yoon tegu ci kaw Ousmane Sonko tout à fait kuy nitu dëgg loolu nga war a wax maanaam kullu kuy nitu dëgg loolu nga war a wax kullu kuy sëriñ loolu nga war a wax pour si état bi parce que nag réew mii ñu nekk di Sénégal au-delà de journalistes yi ñu jox suñu nopp di leen déglu au-delà de journalistes yi ñu jox suñu bët di leen seetaan dañoo jël pas-pas jox ko ay kilifa diine jël àdduna bii ñu nekk nii wommatu gëm leen yaakaar leen ci ñu wommat ñu teg ñu ci yoon ñooñu dey man dama jàpp ne fukki bakkeen ñu rot ak ñeent kullu ku toog Sénégal nekk kilifa diine war ngaa mën a yëg sa làmmiñ ne dafa war a leer Ousmane Sonko kanamu ku mu toog war nga ko wax ni waxal sa ndaw yi nañu yem nga dem wuy ji sa der parce que ces 14 personnes qui sont mortes du moins l'ont été parce tout simplement yaakaaroon nañ ni bis bu ñëwee ba Ousmane Sonko toog jàkkaarloo ki ko jiiñ ñu laaj ko ndax tëddee nga ko wala tëddee woo ko danaan tëddeewu ma ko fukki bakkeen yi rot ak ñeent di ma déglu nii sama bàmmeel seen bàmmeel ma taxaw ci kaw suuf ñu nekk ci dëgg maa ne ci fen te yàgg dama leen di fekk ji la yonent bi doon ñaan wa inna insha allahu bikumul laahiqun kuy jub armeer loolu ngay ñaan assalaamu aleykum ya ahla diyaar
minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa inna insha Allah bikum lahiqun kullu kuy dox rombu armel ñaan bobu de ko ñaan parce que da nga wara gëm ni bu sooba yalla wa inna insha Allah bikum lahiqun fukki bakkat yoyu ak ñent dem gars loolu lay wax tout le temps mais on a tendance fàtte nañ leen sax loolu c'est-à-dire ñooñu on les a oubliés rawatina ñi nga xamante ne nii ñoo taxoon ñooñu ñuy xeex dootoo toog ba dégg ñu wax leen doo toog ba dégg ñu rappelé leen et li may wax tout le temps ñan ñoo perte seen parents seeni baay seeni yaay ak ñoom ñoo perte et tout ça tout le temps je le dis tout le temps insha Allah ñun inna insha Allah bikum lahiqun dañ leen fekk ji Ousmane Sonko da nga leen fekk ji lu leer Adji Sarr dana leen fekk ji lu leer juge Maham Diallo dana leen fekk ji avocat yi lay de côté comme de l'autre dana leen fekk ji waaye ak sénégalais yi nga xam ni fekk nañ leen ñu ñàkk seen ñàkk jël ay milliards def ko ci ay Total jël ay milliards def ko ci ay Auchan meeru caaf yooyu di jaay ci mbedd mi fi ngeen doon taal di jël table di ko taal mais yooyu ak yooyu noonu moo war a tax ñu dem jusqu'au bout mais kullu kuy sénégalais xool ni mbir mi di demee di nga dem ba xam ni fukki nit ak ñeent yi dee bu ñu toogaatoon déglu kii jiiñ ne man dama bëgg dem procès ki ñu jiiñ jël ay ndawam ne dee duma dem tribunal kook yéen mi toog di ma déglu war ngeen mën a àtteel seen bopp xaat wala ngeen di jëf seen bànneexu bakkan fàtte dëgg fàtte seen digganteeg seen borom fàtte ne ay sénégalais ngeen il faut dire ça fàtte ne au-delà de Ousmane Sonko au-delà du président Macky Sall y a nos enfants il faut le dire y a nos petits enfants am ay élèves yoo xam ne ñu ngi fii war a dem jàng ji am ay mag yoo xam ne am ay liggéeykat yoo xam ne ñi ngi war dem liggéeyi am ay malade yoo xam ne ñi ngi war dem hôpital ba faju ji ku ñu convoqué nga am dëgg mu leer na leer yàlla da nga doon wax mois de mars muy ñoom ñaar ñëpp a wax mois de mars ñoom ñaar ñëpp kii wax na kee wax na kii wax na kee wax na Adji Sarr wax na Ousmane Sonko wax na ak lu topp dem ak lu topp dem juge bi di déglu ku nekk ci ñoom ba ñu laaj Ousmane Sonko ndax tëddee nga wala tëddeewoo na du ma ko wax du ma si tontu ñaata yoo nga fa dem mu ne jaruma laaj kaay def test ADN mu ne du ma ko def kaay nga dem procès mu ne booy yi jóg leen taal leen dëkk bi buñ dem procès lan mooy procès au fait c'est-à-dire lan mooy procès au tribunal ndax dañuy taxaw tribunal yéen ndaw yi ma bëgg génn ñoom Mollah Morgun ak ñoom Tunkara ak ñoom Akhenaton bëgg leen génne Mollah nee na passeport maanaam nationalité espagnol la yor moo xam fen naam wax na dëgg moo xam kon kooku du sénégalais bu ngeen taale Sénégal intéressé wu ko am na une autre nationalité ba pare Ousmane Tunkara nee na ak Akhenaton nee na ñoom du ñu ñëw di dee parce que bu ñu deewee dootu leen am information donc ils sont indispensables kon Ousmane Sonko lu mu leen di jariñ donc ñii leen bëgg tàlloo réew mi newuñu fi amuñu fi dara Ousmane Tunkara laa bëgg mu wax lan la am Sénégal c'est-à-dire comme bien lan la fi am à part yaayam nekk Vélingara xam nañ ko boo yebalee ay ndaw ba ñu taal ñun xam nañ ne sa yaay mi ngi Vélingara xam nañ ne say jarbaat ñu ngi fii village Baye Assane Akhenaton xam nañ la xam sa famille Pikine Ouest lañ dëkk bien que nag ñu nekk Pikine Ouest bokk ak ñoom lu dul maanaam bàyyi nga bokk ak ñoom Mollah Morgun seen kër ngi fee Kaolack ñi si des ñëpp fi lañ dëkk biir Ndakaaru gënu leen ñu xam boutique yi jaay almet gënu leen ñu xam essence lu muy jar d'accord leen ñu taal dama bëgg mu leer seen bopp mais ñun nous sommes des républicains. Ouais. Nous avons foi en la justice de notre pays. Ouais. Nous avons l'obligation d'écouter Ousmane Sonko ak Adji Sarr devant un juge. Kenn ku nekk am ay avocat yi taxaw fii avocat yi taxaw fii est-ce que yéen ndaw yi dañ leen wax ni Ousmane Sonko bu demee tribunal
dañ naan kan doo wax waroo wax doo fi waxe noppil Adji Sarr waxal bu Adji Sarr waxal pare jël Ousmane Sonko takkal ko am lo tëj ko tribunal noonu lay demee déedéet tribunal le Sonko jot a wax mois de mars 2021 ba février ba janvier 2023 bii lu Adji Sarr jot a wax mois de mars ba nu mu tudd sax ba fii ñu nekk nii 2022 lépp luñ jot a wax lépp luñ jot a wax tribunal lay leere incha allah donc il faudrait que ndaw yi aussi xam li ñu bëgg ndax dëgg moo leen ñor wala ay fen moo leen ñor voilà Ousmane Tounkara sa yaay Vélingara xaw ma ndax mi ngi géejawayam déet paraît-il que mi ngi géejaway fii soriwul lu waay def na ko ñeme lu waay di def na ko ñeme wallahi billahi allazi la ilaha illa hu lu waay di def na ko ñeme mais man dama yaakaar ni lu ñu ñeme war nañ ñeme dëgg Ousmane Sonko dafa toog Sénégalais yëpp di ko dégg mu jiiñ Mame Mbaye Niang mu jiiñ Mame Mbaye Niang 29 milliards détournement 29 milliards ah kooku ne ko dang maa sosal yóbbu ko dig mu war a dem yóbbu li tax mu sosal ko firnde yi adilla yi c'est simple c'est mu dem ne damaa juum damaa jaawatle rapport IGF ak rapport IGE ñu ne ko ba tey léegi kon da nga jaawatle indil rapport IGE gis nga xaalis bi ngeen dajale nii yëpp xaw ma levée de fonds la xaw ma levée de fonds bi am na lu ko ëpp njëriñ te moo mën a sauver seen leader mooy ngeen wutal ko rapport le 2 buy dem mu yóbbaal rapport bi. nee naa leen nekkatee 300 millions yi yàlla mooy Karim sëñ bi nekkatee 300 millions yi 200 yi nekkatee pour Mame Mbaye et yow yaay ket yëgoo ne sax yëgoo ne sax maanaam li ngay ket yàlla dafa doy waar yàlla dafa yéeme dafa gaaw waaw nga looy def xam ko. Parce que moo koy sauver l'argent que vous êtes en train de rassembler au fait ne fera pas de lui un candidat ce qui fera de lui un candidat c'est qu'il sorte du moins si li nga xam ne mooy premier procès bi mu am dem jàkkaarloo yoon fi mu amee occasion wax Sénégal yi dëgg ndax li mu wax dëgg la wala du dëgg occasion lui est donnée kon bu boobaa bu fekkee ne leer na ko leer yaa li mu wax rapport boobu am na parce que dem di wuti rapport ak di bindi IGF pour ñu jox la rapport fekk ba ngay wax yaa ngi ne maa ngi nii tiim rapport bi am naa ko mi ngi sama téléphone mooy fen bu njëkk bi ñu laaj la rapport nga dem damay dem wuti jigo ñu may la daanaka weer lañ la may ak lu topp ci rapport boo xam ni sa téléphone la nekk un mois da ngay génn dugg sa bureau branché câble imprimé mu génn bu fekkee sax am ngeen xaalis jarul branché câble imprimante wifi am na tu prends le rapport version PDF tu tires ça directement mu génn nga jël dem jàkkaarloog Mame Mbaye ñaane ko lii la fenelu ma la soluma la boobaa Mame Mbaye li mu wax mu def ko moom tamit c'est ça ñu xam ne ndax nit dëgg la wala du dëgg bu boobaa Ousmane Sonko bu indee rapport bi Mame Mbaye Niang dans la minute qui suit ne démissionné dem dig joxe boppam ñaaree moo fi nekk kon lan moo waral ñu ne moom du dem wuy ji yoon parce que Ousmane Sonko la tudd am na droit fen il a le droit de mentir il a le droit de violer il a le droit de diffamer il a le droit de calomnier te kenn du ko atte ku ko nar a woo atte ko ñu taal réew mi c'est de l'indiscipline notoire non c'est de la dictature maa tey la ay nit la yoo xam ne kenn amu ci fit doo mës a dégg ñaan dinaa la dinañu rek ngay dégg dinaa la nangam doo ko dégg ci waa Pastef dinañu rek au pluriel góor danaan dinaa la duma mais dinañu la duma dimbal ngay wut donc
li ngeen dajale nii ci xaalis nii wa rabbil kaaba ngeen wu dem wuti ji rapport parce que moo koy sauver levée de fonds à la place de levée de fonds levée de rapport ngeen war a def woo journaliste yi ñu dimbali leen comme Ibrahim Seck est devenu certainement un larbin parce que nag man loolu laa gis jëf yi ñuy jëf nii levée de rapport jëf yi jëf nii jëfu larbin la comme de moom nee na am na rapport na ci dimbali Ousmane Sonko buy dem le 2 mu ànd ak ay avocat dem yóbbu rapport bi Mame Mbaye Niang démissionné dem justice dem ci yoon teg ko loxo waaye boo yóbbuwul rapport grave IGF wala IGE boo yóbbuwul firnde yi ne Mame Mbaye Niang lekk na 29 milliards ci Prodac daañ la dóor ci mbaam bi dañ lay condamné te une fois condamné na ngeen ko xam Pastef ngeen dégg ko y a pas d'exception en la loi elle est générale et elle est impersonnelle ouais. ba ñuy tëgg le code électoral Ousmane Sonko taxut Mame Mbaye Niang taxut keneen taxut képp koo xam ni am nga condamnation 6 mois boo ko amee moom 6 mois sursis sax boo ko amee mënutoo doon candidat boobu mooy bi jiitu Sonko toogaat fii balaa loolu mu taxaw ne s'accuse Mamour Diallo de détournement de 94 milliards. Donc ça a été jugé. Hein. Il l'avait dit. C'est bon. Il l'a dit. Détournement de 94 milliards. Kooku porte ko plainte. Gars yi man li ma jaaxal mooy affaire 94 milliards. Gars yi ba léegi duñ si wax xamuñu ne cours yi ñu dem yëpp ak recours yi ñu épuisé yëpp yoon daf ko daan. Bon li ngay wax amul du dëgg loolu kenn du ko wax personne. taxawaat fii biir Ndakaaru mu ne leen au fait 46 milliards lañ décaissé xam naa banque biñ ko décaissé xam naa numéro compte bancaire bi nga la waaye foofu tam buñ ko woowee nañu dimbali mu yóbbu compte bancaire bi nañu dimbali mu yóbbaa li nga xamante ni moom mooy nu mu tudd sax ban banque la sinon aussi il sera condamné pour diffamation. Bien sûr. Il sera condamné parce que mënuñu bàyyi nit ki mu toog Sénégal gor bu ko neex mu tuumaal la. Vraiment. Gor bu ko neex mu tuumaal la après du mujj fenn parce qu'il s'appelle Ousmane Sonko. Donc yow ndaw bii nga xam ne yow dañ lay woo ci affaire Sweet Beauty Spa bàyyil xel ci 14 personnes yi dee defatuñ ci référence fàtte nañ ñooñu boo dee it nan lañ lay fàtte wallahi lazim yow ndaw biñ jàpp tëj la si kaso bi loi bu bees bii ñu am Sénégal bii yow ndaw bi ñu jàpp tëj la si kaso bi parce que da nga dem di taal ñu jàpp la wala da nga dem di sànni ak ay xeer alkaat ay cocktail molotov ñu jàpp la wallahi boo demee kaso sa ndey mooy ñàkk sa baay ñàkk boo ci dee on t'enterre à 10h à 10h45 ñu boyal warga ñu boyal baraada kaas teg lëwal bu APR sax bu lëwal bu APR maanaam lëwal bu marron beige xam nga lëwal bu normal sax boo ko furalee marron beige lay doon ba couleur bu baax bi la boo furalee lëwal bu normal marron beige la donc boo fi dee à 10h ñu jullee la 10h15 plus tard ñu rap la 10h maanaam 10h15 ñu rap la 10h30 ñu ñëw teg ataaya wallahi azim et la vie continue kam mooy des sa kër di jooy ay bi amoon ci yow yaakaar moom kot après ñoom ñu nem joxaat Ousmane Sonko ñu nemmeeku tour après joxaat Ndeye Khady Ndiaye ñu nemmeeku tour après joxaat capitaine Touré nekk seen gàllayaabe sa baay sa ndey say mag ñoo lay ñàkk wallahi lazim sa baay sa ndey ak say mbokk
ñoo lay ñàkk ñu tëjee ci kaso bi sa baay mooy am naqar sa ndey am naqar say mbokk am naqar donc réfléchissez avant d'agir maanaam réflexion bi ci lan lay porter c'est pas nga jàpp ne damaa far mais déglul baax li ma lay wax yow ndaw bi nga xam ne amaana fi nga toog c'est important nit partagé na samay wax TikTok ba mu da nga déglu ko ci ku mu neex nga amaana nga gis ko Snap wala nga gis ko Facebook wala YouTube déglu ma bu baax mars 2021 la leen Ousmane Sonko dajale woon ginnaaw bi nga xam ni mais bañ ko laajee ñaata yoon nga fa dem dafa ne mënuma koo compter ndax yegg nga ci ndaw si ou pas mu ne bu leen ma ko laajati man yu am na fa ndax pare nga pour def test ADN mu ne du ma ko def Adji Sarr ne procès public Ousmane Sonko ne du ma dem procès jël ay influenceurs instrumentalisé leen ñu dañuy taal réew mi yow ndaw bii di ma déglu defal analyse boobu nga xool kan moo nekk ci dëgg kan moo nekk ci fen c'est même Ousmane Sonko bi leen fi doon wax ba ngeen topp Mamour Diallo di ko jiiñ càcc c'est même Ousmane Sonko ba léegi nii ñuy wax nii mënu leen jox compte bancaire mënu leen jox numéro compte bancaire mënu leen jox banque bi nga xamante ni moom la fa la wax ni fa la Mamour Diallo sàcc xaalis bi dugal ko. c'est grave. ëllëg Mamour Diallo da koy porté na plainte El Hadj Diouf moo ko déposé buñ ko woowee da leen woowaat ne dañ ko comploté ci làmmiñu boppam dina comploté sa làmmiñ dina comploté sa awra dina comploté sa conscience su bopp parce que quel que soit le complot la grandeur d'un complot la conscience doit être au-delà xam ngeen lu tax parce que la conscience d'un responsable la conscience de quelqu'un qui aspire à diriger un pays conscience responsable la man séquma ak xale ay message séquma ak xale ay massage séquma ak xale wéet ak yow c'est cela parce que da nga am réputation da nga am honorabilité parce que tu es un honorable député bu leen nga fàtte suñu oto la doon dawal suñu carburant la doon dawal ñu nekk en pleine crise sanitaire conscience am yëpp xalaatul première chose bi ma doon def mooy dire à Ndeye Khady Ndiaye que tu n'as pas le droit d'ouvrir au-delà de 20 heures wax ko loolu rek bu doon war nañ ko mën topp sax mën nañ ko topp si loolu parce que dafa ne si complicité koo xamante ni dafa wàcc yoon moom député joggi li nga xamante ni réewam da koo teg pour aar li nga xam ne mooy citoyen yi mu jéggi ko waxul Ndeye Khady Ndiaye ne ko tu n'as pas le droit d'ouvrir tes services au-delà de l'heure de couvre-feu wax ko il est parti muuru ci kuy faju nga ne da nga muuru pourquoi avoir choisi seen waa ji mu choisir heure couvre-feu ba pare muuru parce que mi ngi nëbbatu non mais c'est saa yi kuy dem hôpital doo nëbbatu ku am lommeer mu sonal la doo nëbbatu lii yëpp gis ngeen ko yéen ñi ñu bëgg tàlloo lii yëpp gis ngeen ko lii yëpp xàmmee ngeen ko lii yëpp ràññee ngeen ko lan moo war a tax nag léegi maintenant ngeen di taal seen réew pourquoi lan moo war a tax ngeen mën a jox nopp ñoo xamante ni dégg ngeen leen ñu wax ne amuñu nationalité sénégalaise Mollah moo ko wax dégg ngeen ko nee na nationalité espagnole la am kon kooku il s'en fout du Sénégal ba ñëw dinañ ko wayalal essence almet pono taal Tunkara ci loolu lay dox les milliards investis
C'est ça votre patriotisme. Donc, képp koo xam ni tu es partisan de la vérité, képp koo xam ni tu es partisan de la paix, de la stabilité de ce pays, li nga war a Ousmane Sonko xam mooy lan mooy que génnoon nañ wuy jil le mortel combat boobu jàppoon nañ ne dañ la tooñ bëggoon la jàpp yóbbu la noonu mais nag yoon woona la pour nga tontu ndax sëy nga ak Adji Sarr wala sëyoog Adji Sarr nga duma ci tontu ñun nag li ñu bëgg mu bañ mooy li ñay ñaan mooy Ousmane Sonko demal tribunal nga jàkkaarloog Adji Sarr nga assumer nga tontu foofu devant les Sénégalais, devant la presse, devant l'opinion nationale comme internationale. Ouais, est-ce qu'ils ont afin que Adji Sarr ñu jàpp ko jël ko tëj ko ci kaso bi pour avoir diffusé de fausses nouvelles. Adji Sarr bu Ousmane Sonko amee dëgg dem te loolu yéen moom ngeen war a ñaan Ousmane Sonko am dëgg dem tribunal Adji Sarr li koy topp Adji Sarr dans ce cas li ko nar a topp ci liñ ko war a daan kenn xamul nu mu toll ngeen yaakaar ne juge bi war na joxe foofu non-lieu Maham Diallo le juge Maham Diallo un homme intègre 14 personnes dee ay milliards ñu brûlé leen nga ne non-lieu Adji Sarr nu koy def normalement à la minute qui suit Adji Sarr doit être arrêté et mise au ñuuf mais seen waa ji bu demee tontu yu leer soit ñett yi ma leen di wax ngeen di am mooy Bah Diakhaté moom pare na ci wax parce que boobaa di ngeen xam ne lam fi nekk di wax taaw ba ren dara du ci dëgg boobaa maa ñëwaat toog fii ne leen maa ngi jéggalu Sénégal yi vous avez eu raison sur nous Adji Sarr nous a menti benn loolu ndam la ci yéen ci waa Pastef ñaar mooy seen candidat bu boobaa ku yebu ubbi buntu palais yi mu dem dugg parce que état lëm mën la comploter état lëm comploter la nga mucc ci complot bi dem procès gagné leen dans ce cas Ousmane Sonko day nekk président de la République. Troisièmement mooy Adji Sarr fenal na ko ci ay fenam ay ndaw dee nañ ci 14 ci ay fenam ay milliards lakk nañ leen taal leen ci ay fenam ay mbokk tasaaroo nañ ci loolu dafa garaaw ci réew moo ñetteel bi loolu yëpp ndam la ci Ousmane Sonko kon war ngeen yàkkamti Sonko dem procès loolu dañ ko war a yàkkamti parce que loolu moo leen di arrangé yéen kon jaratul nemmeeku tour jaratul Kopar Express jaratul point de presse yu bëri jaratul conférence de presse yu bëri déedéet jaratu ko parce que il a vaincu tout le monde il sera David devant Goliath il le sera kon patami bii yow ndaw bi ñuy génn ne la demal xeex yi bu mu dem procès boo kenn yóbbu procès buñ ko atte bu mu dem tribunal bu mu taxaw tribunal yow ndaw mi boo demee ba toog tëdd sa njëganaay xalaat ndaw bi am avenir laa wax de xalaat wa nga ma wax mais Ousmane Sonko dëggantaan njaay lan moo tax mu bañ dem procès ci kanamay avocat kanamu sénégalais yi journaliste dañ fa nekk juge bi mënul wax ba wax loo Ousmane Sonko lu mu war a wax wala lu mu bëggul a wax donc li ma bëgg leeral ndawi Sénégal mooy buñ leen utiliser Sonko am na occasion devant vous ces militants Ousmane Sonko am na occasion devant l'opinion internationale Ousmane Sonko am na occasion devant Dieu le sublime am na occasion pour dire aux Sénégalais que malgré la machination le complot d'État malgré les mensonges de Ousmane Sonko je suis là devant le juge devant la justice de mon pays afin de laver mon honneur s'il en a. C'est pas xeex bi ngeen di xeex mooy laver honneur am non c'est pas ça wala parce que pour comprendre la notion d'honneur da ngeen dem ngeen xooliwaat la guerre de Troie c'est la notion d'honneur Ousmane Sonko devait être le premier à vous dire restez chez vous je m'en vais au tribunal laver mon honneur
l'honneur de ma famille, l'honneur Sonko, l'honneur de mes femmes, l'honneur de mes enfants et l'honneur de Pastef, les patriotes. Il devait être le premier à le dire. Face à l'État, parce que Boba n'est pas dit ça, comme il le dit, c'est un complot d'État. Donc, face à l'État, Ousmane Sonko lavera son honneur devant Dieu, devant le peuple, devant les témoins, l'opinion nationale comme internationale. S'il refuse de le faire maintenant, s'il refuse de le faire, vous avez un tal de son honneur n'est à jamais entaché. Parce que tout ça, mënul set. Donc, le 2 février, Ousmane Sonko devra vous montrer que du fenkat devant Mame Mbaye Niang mu indi preuve yi muy wax parce que saxalu ko lem. Ousmane Sonko devra devant buñ ko yóbbu juridiction de jugement devant vous, ces journalistes, ces partisans, ces influenceurs, ces activistes, mu laver son honneur, déshonorer l'État du Sénégal. Buñ ko woowee ci l'affaire Mamour Diallo mu laver honneur wax leen compte bancaire bi ban banque la ak ban jour lañ ko versé xaalis loolu kese la y a pas autre chose. Fii nag laa doon gisee nit koo xam ni yow yaa amal sa bopp présomption de culpabilité. Nous avons une présomption d'innocence envers vous. Quand je dis nous, man sax bokkuma ci man la sa xam naa mais le juge, la justice a une présomption d'innocence envers Ousmane Sonko. Mais Pastef, avec lui en tête, tout le monde a la présomption de culpabilité. Procès bi rek la man ko doon gis un battu d'avance. Un battu d'avance. Il n'ose pas aller au tribunal. C'est dommage. Malgré les 100 et quelques points de presse pour crier au complot. Mais le procès sera l'occasion de démontrer au peuple sénégalais, à RFI, à France 24, à TV5 Monde, à tout le monde, à CNN, tout le monde. Vous allez montrer à toute l'opinion, toute la presse nationale comme internationale, que voilà le complot dont je parlais. Et là, vous allez démontrer que l'État du Sénégal est un État de dictature, un État de complotiste. Ce sera l'occasion. Man ndaw yi laay waxal quoi, c'est-à-dire là ma def nii je le dis pour ngeen partager au maximum pour ndaw yi mën koo jot mën a toog une bonne fois pour toutes que vous vous posiez les bonnes questions et les véritables questions. Les 14 morts, ils sont morts pourquoi? Parce qu'ils avaient cru que Ousmane Sonko lam leen wax mooy dëgg. Lombert 5 la am ñu digal ko massage thérapeutique mu def dafa ko massage thérapeutique mu toog même pas 10 minutes il s'est levé pour partir menacé wul kenn ak arme sëyu fa def fa dara. Donc loolu la leen waxoon. Après il les a appelés au mortel combat. Le mot n'est pas de trop. Les gosses sont sortis. 14 parmi vous sont morts. Oubliez. Dommage quoi. C'est grave. Atu yàlla gu topp ñu déglu Ousmane Sonko ma leen waxoon loolu ñu déglu ko mu ne lam leen waxoon daaw di ci tontu dara ci kanamu yoon mooy Sweet Beauté Spa ndax massage thérapeutique la ou pas. Ndeye Khady Ndiaye a répondu tout massage thérapeutique. Adji Sarr a répondu, Assata Ba a répondu, d'autres masseurs ont répondu que foofu massage thérapeutique amu fa. Bodi ba di nuuru ak yooyu moo fa am. Il n'a pas dit, il ne vous a pas dit ba léegi waxu leen ñaata autorisation de port d'arme la am bi mu amoon ak bu député peut-être ba léegi tontu wu ci 10 minutes les PV l'ont démenti ndax sëy nga nag wala sëyuloo nee na duma ci tontu ADN la duma ci tontu kon yéen ñi woo pour ngeen taal li ngeen di jox en fait mooy certificat médical bi nee na amul viol c'est la première fois ma dégg loolu certificat médical bu naan amul viol nit daf ne 3 heures de temps ma ngay wax 3 heures 7 heures ak 11 heures ba donc ñi ngeen jox seen bopp wallahi azim muusuñu mais dañu dugalaale en même temps ci erreur mais nag dañoo ànd ak ay nit yu muus jël ay nit yu dof di leen waxloo ñoom ñu muus yi duñu wax parce que un homme averti un homme conscient taxaw di wax loolu ab dof lañ koy waxloo dof ba nekk Canada dof ba nekk États-Unis le détraqué mental bi nekk France ak du tudd le rappeur rappé bi nekk Sénégal
mais ñee diñ wax ils sont dans la manipulation de masse. Donc, chers jeunes de mon pays, réveillez-vous. Réveillez-vous. Madame Ousmane Sonko, wax leen ko na dem wuy ji pour laver honneur, laver honneur Pastef, laver honneur Sénégalais yépp góor ñi. Adji Sarr bu boobaa ñu jàpp ko jël dem tëj ci kaso bi loolu ngeen di bëgg. Loolu ngeen di bëgg mais Kéwoulo ngeen di jël muy fen rek. Adji Sarr dañ ko kidnappé aji ma neexoon léegi moo waxoon léegi téléphone su ma neexee laa wax bu neexee Mati Fall mu wax bu neexee François mu wax bu neexee keneen mu wax bu neexee ku mu neex fii ci ñii laaj bu la neexee boo ku am numéro boo ko woowee mu jox ko nga dañ koo kidnappé da nga demoon nga ne demoon négocier pour génn Adji Sarr dëkk bi ñu wax la ma wax la nga ne Adji Sarr moo la woo ba léegi dama la défier te défi boobu doo ko relever ba léegi nga wax ma ban jour la Adji Sarr woo capture d'écran bi nga génne ko wallahi al azim ba keroog malaaka bi di wal ci buftu bi wala si nafsi bi yadihi Babacar Touré du génne loolu dañ ko yónni Ousmane Sonko ko yónni pour mu négocier ak Adji Sarr génne ko Sénégal à hauteur de 40 millions de francs CFA nga yaakaar man naa toog fii di wax ay Abdourahim Kébé colonel Abdourahim Kébé de Pastef góor jigéen la kenn du ma woo jël si ma kenn du ma porter plainte. Non, je l'ai dit. nga yaakaar loolu damay toog di ko wax nii rek Mame Mbaye Niang porte leen plainte man maa wax ni Abdourahim Kébé bi Ousmane Sonko jël teg ko ci wetam il a été puni par la hiérarchie militaire parce que góor jigéen affaire góor jigéen je l'ai dit man maa taxaw dama leen wax ni Babacar Touré Kéwoulo vous ment. Il a été envoyé par Ousmane Sonko pour négocier la sortie de Adji Sarr jaar Mali à hauteur de 40 millions maa ko wax bu ma wax ay waxu Diakhaté Touré moi je suis pas dans ça moi je suis pas dans cette affaire de Kalla je suis dans l'affaire des Sénégalais man maa ko wax. jaajëf ba. Maintenant vouloir maintenant continuer ay wax Pastef est très fort dans ça Ababacar Mboup naafeq seytaane c'est un hypocrite. fii nga taxaw jiñ fi nguur gi affaire góor jigéen Ousmane Sonko jël Abdourahim Kébé quelqu'un qui a été puni par sa hiérarchie pour affaire homosexuelle Babacar Mboup ne pat noppi kooku mi ngi toog fekk Ousmane Sonko moo yor affaire sécurité toog fa Abdourahim Kébé tapez l'internet vous verrez vous-même puni par sa hiérarchie pour harcèlement ay homme de troupe affaire góor jigéen Ousmane Sonko l'a mis à ses côtés. Vous croyez que ça c'est un parti sérieux? Vous croyez que affaire sàmm ci ko yi ñu fi gëmloo woon ay temps génn Sénégalais fi affaire sérieux? Vous croyez que ça c'est du sérieux? Donc yéen ndaw yi laay waxal ba keroog ñuy ñëw fii indil ma plainte ci affaire Abdourahim Kébé ci affaire góor jigéen yi ma fas yéene dem wuy ji sans preuve ci li may wax. war ngeen mën a gëm ni Ousmane Sonko ak Babacar Mboup duñ tous ils sont en porte-à-faux avec li nga xam ne mooy suñu aada suñu diine ñun loolu la ko kilifa diine yi dégg Abdourahim Kébé le colonel bi Ousmane Sonko nommé teg ko ci wetam mu yor affaire sécurité ci moom partem il a été puni par sa hiérarchie il a été envoyé devant nu mu tudd sax la justice militaire pour affaire homosexualité c'est moi qui l'ai dit en live c'est pas vrai qu'il porte plainte contre moi. C'est pas vrai. Babacar Touré Kéwoulo Ousmane Sonko moo ko yónni pour négocier la sortie de Adji Sarr sa génn Sénégal à hauteur de 40 millions de francs CFA Mali. Je l'ai dit bul xool Diakhaté Touré moi je m'en fous de ça moi je vois pas ça moi xooluma loolu bu fekkee ni Adji Sarr moo la wool boppam Babacar Touré Kéwoulo je te défie nga génn capture d'écran bi moi je t'ai montré génn naa la say audio. génneel Adji Sarr ngir yàlla capture d'écran bi wax ne bi wala ne donc maintenant kii di wër di fay 40 millions pour Adji Sarr génn réew mi kii di wër di négocier pour ngeen génn taal réew mi ngeen yaakaar ne kooku moo am dëgg vous croyez à ça loolu nga war a taale seen réew sacrifier seen àdduna sacrifier seen àdduna ay doom sacrifier seen àdduna ay wayjur ñu toog di jooy ay doom yoo xam dee nañu ci ay caaxaan dee nañu parce que Ousmane Sonko moo jóg benn 21 heures dem fekk ci benn xale bu jigéen
dem satisfaire sa concupiscence. Après, vous devez mourir pour ça. Vous devez mourir pour ça. Vous devez brûler votre pays pour ça. Sans pour autant permettre à l'accusé d'aller en justice. Ce qui s'est réellement passé. Pourquoi ils ne veulent pas entendre parler de vidéo? Pourquoi? Vidéo qu'elle est là. Comme tu as bien de ADN, bon, le procès, mais vidéo de qui? Quel soit ne dañoo fay ay xawma lan Coro Mandela nee na russe xawma ay russe lañu jël ay xawma ay israélien kii nee na nangam kii nee na nangam gis nga lu ngeen wax xanaa bu ngeen amee xam-xam ne madame Faye Sall ak Dior Diagne jël nañu ay ñu jóge bitim réew pour ñu ñëw monter film joué ko war ngeen mën a xam ban film lañu joué ak nu mu mel ngeen wax ko sénégalais yi. waaw film boobu ci biir film bi lan lañu wax ni Ousmane Sonko moo ko def Adji Sarr. am na lu mu ci doon réaliser. Vous devez être capable de le dire mais du ngeen ko xam ces vidéos là. du ngeen ko xam en tout cas li ma leen mën a wax mooy Ousmane Sonko Adji Sarr a parlé de sodomie vous le verrez vous-même elle a parlé de jacuzzi vous le verrez vous-même comment nag loolu ci yéen la attendez le jour du procès attendez vous verrez ce que vous devez voir inchallahu taala taal dëkk bi yëpp bañ Sénégalais yi xam dëgg la taal dëkk bi yëpp laa bañ Sénégalais yi xam dëgg la. Mais les Sénégalais sauront la vérité. Que ngeen taal ak ngeen ñàkk taala yam le droit sera dit inchallahu taala waxoon naa ko bu yàgg nag rëbës wala ma bës ñaar yooyu yëpp taxaw na donc sant naa leen bu baax a baax. gars yi loolu on va faire un petit récap hein. Procès Mame Mbaye Niang ak Sonko jarul taal jarul dee jarul woote pourquoi tout simplement fépp pour dem ci àdduna nga wax ne diwkat ab sàcc la ñu ne lu tax ne parce que jox naa rapport maanaam document certifié bu wane ne waa ji dafa sàcc ñu ne la lu mu sàcc ñu ne xaalis combien 29 milliards suñu c'est-à-dire techniquement sax loolu lu mu mën a nekk man mën naa comprendre mu am ay luubal au niveau des fonctions publiques mu am ay fausses factures yooyu yëpp mën na nekk mais sëñ bi 29 milliards ci administration ku xam administration nu muy doxee 29 milliards nga génnee ko te amul trace amul dara quoi ci xel rek moi je parle pas de ay ci xel mën naa comprendre nga teg ay dilu 50 000 ay 100 000 ay 200 000 ay 3 en fonction de kii bi sëñ bi 29 milliards fonction publique mu génn te kenn xamul fu mu jaar loolu ci xel pour yéen loolu mën na ne ah même le petit boutiquier là boo ñëwee tu sors 1000 200 000 10 000 francs ci quand même mais xanaa buy def compte il saura mais lu toll ni administration sëñ bi mu am ay cabinet d'audit interne externe ak système de surveillance boo xamante ne nii c'est directement et ça je le dis hein, c'est directement rattaché à la présidence parce que loolu ñu bëri xamuñu ko c'est-à-dire ministre bi moom ci boppam bu ko neexee mu auditer ay sous-adjacents loolu mën na ne mais dama ne la am na yeneen bureau yoo xamante ne nii dépendre ñu ci ministre dépendre ñu ci kenn directement rattaché à la présidence te loolu ñu bëri xamuñu ko RG yi ñuy wax nii RG yi ñuy wax
am na yoo xam ne mënoo ko wax sax tu peux pas le dire et c'est grave sëñ bi mais projet bi c'était combien le projet là Prodac projet bi du 29 milliards wala c'était combien mais sëñ bi projet bi nan la mën a nekkee 29 milliards nga sàcc 29 milliards ana employé yi ana carburant yi ana déplacement yi doo fay voilà c'est grave sëñ bi c'est grave donc loolu laa bëggoon wax si yor nga rapport yoroo demal nga joxe c'est ça boo ko joxewul nag bon ñi xam ne li yoon wax c'est la vérité quoi beneen bi mooy Adji Sarr sëñ bi ne serait-ce que les 14 personnes qui ont laissé leur vie et ba léegi kenn du ci wax wala fàtte nañ sëñ bi loolu day leer ñi ci yàqule sëñ bi loolu day leer nañ donc gars yi nañ tëj ak kilifa gi comme d'habitude wax ne dëkk bi bu ci yàlla àndee dina dox mu ne kenn nag nul kenn bu mu yaakaar ne mën na taxaw ak i pexe walla ak caay-caay buy tax di nga indi fitna ak di tiital waa réew mi ba tax ne ni réew mi war a jaar du fa jaar dana dox bu ci yàlla àndi waaw kenn bu mu yaakaar ne mën na taxaw ak i pexe walla ak caay-caay buy tax di nga indi fitna ak di tiital waa réew mi ba tax ne ni réew mi war a jaar du fa jaar réew mi moom dana dox bu ci yàlla ànde waaw kenn bu mu yaakaar ne mën na taxaw ak i pexe walla ak caay-caay buy tax di nga indi fitna ak di tiital waa réew mi ba tax ne ni réew mi war a jaar du fa jaar